اعطوني فيزا وباسبور من كازا لمارسيل ميمة ديالي راه توجور على بال ما ننسى شي اعطوني فيزا وباسبور من كازا لمارسيل ميمة ديالي راه توجور على بال ما ننسى شي اعطوني كل شي yow xam naa ne koor gi ren dig ma rey quoi. mbànd bu dem beneen ñëw. yemul foofu de am na boo xam day mel ni fermeture di ko xutti di ko ñaw di ko xutti di ko ñaw. waaw man waxuma loolu. tubaab bi noo xarañ daa am lu ma dal léegi. damaa tëdd di nelaw bi ma tëddee di nelaw. gént di sëy. mais man affaire bi jaaxal ma te dama woor mais man dama woor. pourquoi ma gént di sëy ba pare est-ce que sama koor baax na. danga koy yeggal rek di sëy maanaam ba am lu génn ci yow. waaw. naanal ndox. bàyyi li ngay wax. maa la ko wax. kon man aw ma koor. foo koy jëlee amoo soxna ci weeru koor bëccëg gu ne fàng ngay sëy dégg nga ma bam lu génn ci yow waaye xam-xam pire. man leeral ci sama bopp man dinaa laajte waat. yow li ngay wax nii da nga ko jàng yow. xam-xam la pire bu ma la wax. Baro. waaw Seck. kër gi amul règlement de. waaw lu xew ba jàmm. sunu kër gi amatul benn règlement. Anta tubaab mi ngi ci salon bi di añ bu rëy. la ilaha illallah. te waaye lii lu mu doon waaye. non yow Seck loolu boobu yow lay def problème waaye man def moo problème. c'est que c'est-à-dire France ak Sénégal bokkuñu xaañuñu sax ba yem. climat bi am France bokkul ak climat bi am Sénégal moom nag tàmmagul suñu rythme loolu mooy problème bi man comprendre naa ko. waaw moom kañ lay ñëw ci suñu rythme. ah mais xam naa dina ñëw man waxuma lool kii. doon discuter léegi maag père bi yaa ma dégg. waaw. damaa tëdd gént di sëy te dama woor. waaw. alors may laaj ba xam am naa koor wala aw ma koor moom nee na ma aw ma koor. moom loolu la wax. waaw amoo koor. waaw déedéet demewul noonu. demewul noonu parce que lii question bii nga laaj même question bii maa ngi doon seetaan 2STV oustaz boobu waay nu mu tuddati. yow ba nga demee di wax naan nii di làmbatu ngay xam ne ni ngay wax wérul Seck nag bu ma laajati. oustaz Baye Laye Gaye ñu posé ko même question bii oustaz tontu ni bu fekkente ni dangaa nekk ci bëccëgu weeru koor di nelaw gént di jote ak jigéen ba am lu génn ci yow boo yeewoo da ngay dem nga sangu ji janaaba maanaam da ngay dem nga sangu set sangu farata pare continuer ca sa koor te doo ci fayante benn bis. lii moo gën a yenu maanaam. ndéem yéen sama dara doyloowu leen ko. tey sama naan bàyyi laa gay ak Tamsir ga fii lan daan footballandoo ci terrain xay gi fii. teewul ñoo ko xam-xam maam loolu dara. ak gàllaay jaar yóbbulul ma dara dàq nu maa jàng. xam nga lan la maam. yéen a daal football doo teere bi waaye ñoo la ëpp xam-xam nit da ngay nangu rek. xam-xam moom mu puso bu réer la ku ne mën na koo for. kii xamul dara ci ay moom sama maam ji. bàyyi laa gay dama dàq jàng ma. ah mooy. lii moo gën a yenu maanaam. waa na ngeen def. Anta ça va. naka tàngaay bi. waaye tàng rek. il fait chaud de. yii très chaud sax. tàng na trop. mbaa nelaw nga bu baax. tuuti rek. oui tuuti. tuuti rek. mais jeune homme petit Xaasim. dama indil sama boisson bi ci frigo bi s'il te plaît dafa tàng. nga ni. ma ne dafa tàng laa wax nga jox ma sama boisson bi ci frigo bi s'il te plaît. gis nga yow est-ce que xam nga ni yow xamoo sa bopp. quoi. man yow laa ni Anta xamoo sa bopp. man. yow gis nga Anta man leen laa lay yëgal man du ma woor ba ngoon jot di dem ci frigo bi di la indil ay boissons ngay naan te tamit que ça soit la première et la dernière fois man bul ma yónneeti ndaxte du ma la demal yónneen ok. ah bon. boo ma respecté wul man nga respecté sama koor c'est tout. mais yow tu te prends pour qui yow ah yow dama la warul a yónni jeune homme man duma sa morom. ah duma sa morom dama la war a yónni su fekkee ne dama lay yónni doo dem sa tonton Cheikh bu ñëwee dinaa ko mu yaraat la parce que yow tu es très impoli. Anta. nga modéré say langage ak man. nga xam bu baax li ngay wax ak man. Seck
doo ko régler de yow. Anta booba nga ma tegul fenn bu fekkee sekk ngay xaar pour mu régler sa problème du faju ndax joxoo ma cër man yow nag fi nga nekk baax na ba defal ni yow valable nga ci sa bopp ci ku la yónni nga lànk maa la digal loolu. kii moom moo koy chrétien. kuy rekkee. oui ma kan mooy rekkee. non waxuma ak yow kay. loo soxla jus bi ah. waaw voilà très bien ba ma indil la ko. sekk bu ma wooti chrétien de bu ma waxati chrétien de. dafa nooy rek. chim kooku muy toppee mel ni mu doon fii nga nekk rek a baax ginaaru kenn bu mu la nen. bu la fëkk yóbbu. non man xam naa li may jar bu baax man bokkuma ak ñu ñuy jënd de. voilà mat xel yi waaw tuuti. voilà c'est bon. C'est bon, merci hein? c'est bon. merci Baro. doon naan. non j'ai à jeûner. ah tu as jeûné. waaw damaa woor waaw. oh d'accord donc excuse-moi hein. ok non pas de problème. lii du daal. merci. kooku Baro. voilà. non mais. non no comment rek ci samay bagage man no comment li may wax naa ko c'est fini. da ngaa sob torop yow. mais Baro. sànq dama la dégg nga ne da ngay dem marché. ville waaw dama bëggoon a dem xam nga rek coiffé wu xam nga jënd yenn bagage yi xam nga rek ñun suñuy bagage yi. donc dinaa la jox 10 000 francs comme ça soo demee nga paas ci nga bañ a dox quoi ndax naaj bi dafa tàng te yow waruloo dox ci naaj bi parce que da nga baax et puis da nga yaru xam nga. vraiment sa jikko neex na ma trop. Anta loolu xam nga demee en France moom du yàgg tuuti dinaa la envoyé billet nga ñëw fekk ma foofu. Anta defal loolu man loolu rek laa bëgg. sa loxo bi bañ ko koog sama kanam gi. parce que man ku mel ni yow rek laa mën a dëkkal. non man defal loolu man loolu rek nga ma deseel. nga coiffé aussi ba rafet. merci. ok d'accord. waaw man yóbbu ma rek. amul problème Voilà. je vais le faire. merci ah voilà. bon man nag maa ngi yegg ci salon bi après nga ñëw foofu ma yóbbante la. je ne peux plus rester ici. damay tukki billaay damay tukki. yaa xam. yow Baro gëmal sa bopp nga naan damay tukki yow foo jëm. très bien. yow doo dem fenn. yow xam nga lan la yow fu ñàkk fayda nga. kii di la nax di la gondi naan dina la yóbbu tubaab yow nitu Sénégal nga doo dem fenn kii jënd gii mu la jënd ndax ay 10 000 francs dina yónnee ay boissons moom nga war a baax. non xaas loolu ñun ñaar sekkunu ko quoi. non dañ ko sekku xam nga dalaa jënd ndax 10 000. man boo ma waxee affaire yi jënd damay def ci yow man xam nga ma man yow. toog kii waxal waay kii dama koy démonter de. yéen wóoru leen kii li muy def nii. yaa reew ba dof yow. kii lu muy def nii. waaye yéen lii lu mu doon nii xam wóoru leen kii waxal ci moom de. non li lan la nii xamoo di koy bëgg a de. waaye Diop xale yi reyante nga toog ni déj dëjaaral fii foo ko teg sekk attew ma tey attew ma ëllëg. kii kenn da ko mën a dara. sekk mu xamadi mi yi nga xam faalewu kenn. non man bu ma wax. boo ma tontoo ma réglé la de. yaa xamadi. xam naa daal ay xale bu ñu jàppante mag da cay dox ñoo xam. kii dafa réew ba dof. ay lan la yéen ba ci ko wéeru koor bi ngeen war nekk fi di jàppante ba xëy ni mel ay xale yu non ndaw ci kii nga war a wax. mais kii du ma moroomam papa kii du ma moroomam. ah non du affaire bi question moroom. waaye jeex na rek xaw ma lu mu doon lan la jël problème Anta tubaab bëgg koo teg ci kaw nit ñi. ah. lan la Papa Anta mi ngi ñëw soxla jus ci frigidaire bi. waaye waxoo dëgg laa la wax. Anta tubaab waxoo dëgg. Anta nga jël teg ko ci ndax lim la amal njëriñ yow kenn faalewu la yow. tu m'as merde. kii mu leen ko sànni. dafa naag sànni moom mi yow mi yaa may bëgg a merde Diop foog nga wax maa yow Diop dafa am loo xam ne mënu ma koo d'accord yow ndax diglu ma rek ndax itam sa bëccëgu weeru koor gii sama kër gii nga teg sa boisson bii tegoo ko fenn lii mënoo fexe ba ma cautionné ko lu leer laa lay wax nag. c'est que reculé. Diop nee naa la sama kër ku dul wor du fi toog Diop nee naa la sama kër bëgguma ku dul wor di fi def loo xam ne neexuma. ay sekk. non sa ñàkk jom gi tegoo ko fenn. c'est que reculé. waaw su ma ca leen Diop li ma la wax du deñ. sekk mi dafa dof am lu ko dal. Diop lii day dakk. sekk yaa ngi may tooñ de. yow bëgg damaa defal sa bakkan bi ngay wanteer rek. Papa sekk yëpp nga ma. non moom indiwu fi boisson bi Anta moo fi toogoon foofu mu toogoon noonu la Anta toogoon. waaw damaa ñëw fekk léegi ñuy coow. bul taxaw de. waaw. yëggaleel wax ji. doo noppi de. waxal ca kaw. li valable ci man moo valable ci Anta tubaab mii. tooñ nan la ah. dan laa tooñ. sekk da yëggale wax ji ngay wax.
kon nag Seck ab saytaane nga nag. billahi boo ma ko waxatee. pire. Diop saytaane nga pire yow. sa morom de maa ngi xaar ba nga baat bu jël na baat bi jël si waat rek. mais li valable ci man moo valable ci Anta. bu ma maa ngi demoon Seck saytaane nga benn saytaane nga ñaar saytaane nga fukk. xaalis jiital na la nag yàq na sa kër ndax Anta tubaab mi. Anta tubaab bi yow doo Anta tubaab. kon nag maa tey nag kon nag lu ma neex laay def. kon nag saytaane waay man laa tooñ de. yéen ñaar ñëw leen. waaye dama ne saytaane nga ak sa koppati yow. ku saytaane. yow Seck yow. ñëw leen. saytaane nga sa ma koppati mel ni pot yow. damaa faale Anta tubaab man faale ma Anta tubaab kii bu doon man ba tey nga ne fi naan ngal ubbi salaama ñu di ma bëgg a rey mel ni yaa fi taxawal diine acca nag Anta tubaab a ngoog man damaa yàq sax nëgë ni daa waroon a fekk Seck ma dang ko kurpañ rek ni ko tay ci gémmañ gi rek ba ñëpp wadd rek laa waroon a def taxul Anta tubaab kat doful dina jàpp ko de ci frigo ba lay dem defar boisson yu sedd guy yi lii di naan dafa dof naanu tubaab la du fenn tubaab yi bëgg a rey nit ñi lu fi ñu pare mënu ko foofu Seck maa ko bàyyi